rien ne sert de courir, mieux vaut prendre un Yassir. Moins 50% sur tes deux premiers trajets. Télécharge vite ton application sur App Store ou Play Store. Ndeysaan
ki xam nga ne takam suma ko yegoon sax duma fa tek sama tank suma newon day tak jabal sama tank bi xalaatuma ko tek wa lolo la war nak ndax da nga wara gore ki bu lay ko yegoon won sax waro fa tek sa tank duma fa tek waaw parce que lima la di la nak deuram te bu neex boko lekke sama keur gi nga ko neex lekke wallahi ji bu normal boko nané man ma la ko jox wallahi rof bu sax man ma la ko xamal yow jinjer sax fi la koy nan ah mom la boba da nga woro na gore ba xey de yo gore appartement nga fa woro na wu tok fa rigu fa nax lima la di ki bu la no diri sa na la nañ dem nga témoigner ma woro dem yow way yeen do ni ngeen mel yeen ni ngeen mel xamo len bon appétit xamo len sourna ma wax nak nga wax non ne dejj na station na da nga deugal non ba tok ne ful la nga wax li nga wax yeb ay fenn yow ya bon yow deureum kuy bon ba yek ci yow na la japp nonu pokotane bu ko nit di wax yow yaay sama nonu pokotane numéro 1 bon nga yow nga ne xew ba demo demano yalla xamna ne dewma demo kan dewma demo dem ma wala dewma no deureum muso dem ci xew bi yow muso dem muso dem de dewma ci xew ba ten ani ko kokku ne ne deyti tok kan la ba nga non dem na mënon nga sol lu bax na xoti tax say nawle mo don tak jaba buxal video yaay non ba ngay servir ak guro ge ki ak bi ngay témoigné bo mi ngi non li rek sa ko man ci digi ñank tang do sos ko sos sos wala ya ko sos sos ko sos ya ko sos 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 ya ko sos do dem ba ma ko sos ba ma ko sos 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 bi la mari nem rek benen affaire ki aljuna soriwul yag na ko wax gaay duñ ma deug aljuna soriwul ba akrofli wa illa wangi la tolu deg ngay waxtu ay way kurof li mam mbaay nga ni muso wona dundu yaangi dogu dundu toga ma billahi takuguma la de way lak ndu sama ngal lol beti xam nga lol sa musu war fa la ko tek hmm beti la fanan est ce xam nga mam lan mo tax muy gën di sawar di ñew fi mam da nga mën sa goor eh da nga mën ci bour bi doon beti la fanan man li may tegal ni ak fe du mako fam ba xam nga ni lancement la nak film bi ñewugul ha dañuy dogo do la deggal li frit bi gis nga ni mu noy deggal li ba pare fritu demb la la defal ha beti la fanan ya ngi deg walé nan ba gi demb ya barki rasulullah xana xamu aljana sori wut aljana ngi fi ba pare nak ma xane bi ni ngui koy sonné dafa yag dama bëgg ko diko pantal ni dama ngi def may neex ay pant lolu moy ay pant len tax man naaw jigen ñepp war nañu xol ci yow man sama jabar lan mo tax yi ni nga mel meluko mais wax xam nga ni man su ba ngon guddé ba ci dañ may torturer kër ga dé naya li ngay def xamuko wax ciow xulo xex rayante heure rer bu joté mu ne fakk teud ci négam duñ ma tégal rer duñ ma tégal añ amul ndék amul dara manam man dundu gu metti gi may dundu fofu mo raw bango mom ma bi ngi woddu seur bu wax man dama bëgg ngaay
Li nga may tégal ni mom buma ko tégalon duma la xol dé wa tabarakallah dama man xam nga man na xalé xam nga fa la len mané dama man goudi la ilaha illallah bama daago ba djougué ngaay ba wottu seru ngaay la ilaha illallah ba paré xalé dañu tambu dañu jël and rek ni ko dejj ci deur dejj lañu dejj and kenn duko def ci deur dafa xewé wallahi da nga yor sa and su ndaw rek nek di dago ak mom rek sa xaar ci di la top di jaagar di jaagar sa xaar ci di wëndel lé nga samp ben tag bi nan ne ko rakin di dal di la rak ki te ba tax rakin di dal eh bu dalé na mala wala fekk eh maam eh bay ma yow mala wala lembal yow du lembal yow sa choona jeexna Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne
naya mi me formé wuñ ko ci sey de ki ndek dañ mako jël rek jallax ma yaangi deg muso am jabar yaangi sogo am jabar moye muso am jabar yaangi sogo am jabar to xol ak mën wax ji deugal deureum yow mo français deureum fan nga ne lol la lay wax kat mo français nak la la bëgg jàng xam nga ban mo may daane hmm mama ni ngi wax jëttu mi dafa ne mam de li la may may eh mané ko wa tay mu defal ma lu neex na ñu mané ma jëttu man ko ha bobu nga may tay ne may hey I love you bo bu la ñëw je t'aime dafa wara bar bokay wax do ko deg dañay wax ni tu safara nga way bëgg nga pompiter nak wa yi ci ya ko ci way ba ñam nga sama soble ma ñam na lepp way deureum gaajo lek gi neex na waxtaan gi neex na way dama bëggoon na waxtaan xam nga lan la bëgg ñu waxtaan ñoo gi neex na dugg dugg bi neex na genn genn bi neex na may taajal way dama bëgg mom sama bop yaangi dégg indépendance wallahi jour ba sénégal momé papa dama bëgg nga takama ma seuyel la lu neex il faut nga takama parce que yow melo ni yow bis bo ma takké réew mi day daanu dëgg la ndax dama lay seuyel lu neex bu guddi joté mu piano la tu connais piano wala manan la ten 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 nan la xol gugu jak oui ma ci carton yalla ak baxam dina taxaw ci li nga wax parce que li nga wax farata la moy ta may ma tout ma lijeenti mbir ñew ñaan ci la wa kon na xana nak bëk li moy neexati na nak wax li lool yow luma la def ya lekka xama xel la ji la ilaha illallah Tete. Hey, dekk bi dina daanu wala. Hmm? Lu na? Mabbu dalay def. Baye ngeeni nak Yalla mën na lu ne. Hmm? Yalla sunu borom. Ah, mën na. Ah, lo. Wati. Sa yaram bi la bëgg nga wati ko nak na gënal. Ko ci wu kër li. Aduna ci wona kessela da ngay xey di wut liggey di wut liggey di wut liggey bo son da am na lo xamne askor momuko askor momul talal loxom rawatina ko xamne dañ ko yar ci liggey mo wara liggey ba te waye riw mi pour nga am wut liggey pour am ko fi mo jafé keur go duggu ñu rejeté la fo duggu di wut liggey ñu rejeté fo duggu di wut liggey ñu rejeté metti aduna metti aduna metti mi wut liggey metti na yow da nga bëgg wax wut liggey mo la tax ñëwaat ci kër gi heure bi han wut liggey mo la tax ñëwaat ci kër gi heure bi tay en deureum bobu ba tay même discours dara changer wu ci du point de virgule chaque jour même discours xolal jamais marre man ci bopam ma mënatu ya ngay deg que ça soit la première et la dernière fois ngay dugg ci kër gi à 7h mayatuma lako ayo naya
yow da nga amatul ci man confiance wala lan la naya nawle dafa fort nawle dafa fort ta sa nawle la wouruma gennuma di taxawal gennuma di dem ci di nek ci lenen ak lenen damay xey di wor liggey ba son de yow sa nga fe wax confiance wala da nga bëgg ma fatali la da nga bëgg ma mise à jour affaire yi awma temps bobu gis nga deureum sama yaay ji waxuma dara de mais sama nawle la ta dafa am la nga xamne nak dotuma la ko nangul legui ne nga out liggey nga don def ba heure bi legui fi ngay outé liggey bu la fa heure bi fekke nang fay fanan fi dotuma la tijeulete heure bi désormais loi bobu la fi tek ku xamul nak bu sayna xam nga ni ci top amna la nga xamne nak dotuma ko nangul naya lo upp do sa yaay sa nawle la way mané sa nawle la waaw Je ne sais pas si tu es un homme.